Bayna Gueye Abdou Karim Gueye Ousmane Sarr Fallou Mbaye ak Thierno Sall donc on était 5 alors police plateau fa la ñu fekk ils étaient 2 ils sont venus dañu ñëw nañu jóge leen fii quoi jóge leen fii dañu leen di yóbbu ñoo nangu suñuy téléphone bi ñu yóbboo ils nous ont amené ci commissariat plateau bi ñu yóbbee commissariat plateau teewuñu fa 30 minutes defuñu fa 30 minutes ñu génn ak ñun def ñu si oto yi on n'avait pas compris ils sont partis avec nous ba autoroute bi si niveau Colobane ñu wàcc nañu dem leen ñibbi on s'est dit mais ñun on a le droit de manifester mais dañuy taxaw pour manifester par rapport ak li nga xamante ni wane suñ indi ñëw par rapport ak loi bi nga xamante ni dañu ko war a voter suba jeudi soir jeudi si guddi la alors on a retourné ñu delluwaat assemblée nationale bi ñu demee assemblée nationale nag dañu fa fekk nag police parce que bi ñuy njëkk dem y avait pas la police là-bas fa lañ fekk police fa lañ fekk nag commissaire Serigne Faye bi nga xam ne moom moo géré groupement opérationnel bu Dakar moo nekk camp Abdou Diassé bi nga ko fekkee déjà man dama wàcc j'étais avec Fallou dama wàcc rek juste ci scooter bi rek ñëw di wax Macky Sall dictateur mu commencé saaga faut le corriger dóor leen ko il faut di saaga yu ñaaw yoo xam mënuñu ko wax ci télé di saaga yu ñaaw quoi bon man je me suis dit peut-être ils n'ont rien compris après ñu song ma dugal ma ci oto bi di rey seen bopp moom lui-même moo njëkk jël benn casque policier di ma ko dóor si au fait j'ai senti que il a voulu me blesser quoi bon après ñu jël ñu yóbbu ñu ils nous ont amené police centrale bi ñu yeggee police centrale j'ai vu que ni bëgguñu fa téye aussi ils nous ont tout juste enregistré quoi la ñu suñu tur suñu sant après ñu jël def ñu ci ay pick-up menotté yóbbu ñu camp Abdou Diassé yegg camp Abdou Diassé le même commissaire Serigne Faye dañu yegg si rek ñu commencé on était menotté on était tous menottés ñu ñëpp dañu menotté woon ñu commencé embargo dóor leen ñu commencé ñun ñëpp dañu dóor lu am nit comme kuy dóor ay sàcc quoi comme si on était au fait je sais pas man kenn comprendre loolu je pense que même koo xam ne criminel la sax kenn du ko dóoree noonu parce que Sénégal am na yoon tamit il s'est permis di dóor bon comme man au fait man ce qui m'a marqué mooy ñi ma àndal maa ngi gis ni ñi ngi naan Karim dafa feebar ñoom ñëpp ñi ngi daw tëdd sama kaw pour bañ dóor yi laal ma quoi Bayna ak Fallou Mbaye Thierno ñoom ñëpp ñi ngi tëdd sama kaw quoi ak Ousmane Sarr mais après ñoom man j'avais pas compris gis naa ne ñi ngi dóor di dóor man dóor yi laalu ma quoi parce que ñoom ñi ngi tëdd sama kaw policier yëpp a ngi dóor moom aussi bi ñu paree bi nga xam dóor na ba ñu siggi mu ne c'est bon bu ñu siggee mu ne ma noo tudd Serigne Faye le commissaire lui-même ma ne ko Abdou Karim Gueye ci la commencé nag di ma dóor quoi moom lui personnellement jël engagement wu moom il a pris l'engagement moom de gérer quoi moom mooy gérer dóor yi quoi bon au fait def na li muy def quoi def ñu menotté xam nga ko menotté je pense que mayoo ko sax pour mu baare li ngay dóor quoi dóor def lu ko neex man j'ai cru que man sama collègue dafa dam parce que tellement il a mis toutes ses forces ci dóor yi mënoon dóor sama kaw après ils ont déshabillé tekki menottes yi après dugal ñu foo xam ni bon kenn xamul cellule la xamul lan la mais li gën a doy waar au fait man ce qui m'a poussé à dire que ni il faut ñu taxaw si lii xëy na peut-être sax c'est pas ñun dóor yi c'est rien parce que ci mbedd mi lañ dëkk quoi amul problème Sénégal jar na lu nekk gars yi dañu naan da nga feebar man Sénégal mu ñu gën a feebar lii yëpp c'est le combat lii mënul dañ lii taxul ñu bàyyi dem nañ buntu palais manifester fa dem nañ buntu assemblée nationale manifester fa buntu kër Macky Sall Mermoz moo des te dinañ fa dem donc kon ñun lii du moo ñuy wàññi quoi mais problème mooy le commissaire lui-même déglu leen baax li may wax c'est très important il s'est déshabillé dem xam nga bi muy dañoo sol seen masque yooyu noonu mu dem changer yéreem sol yére olof il est revenu bon mel ni ku jouer cinéma quoi comme si de rien n'était comme si c'était pas lui qui nous frappait quoi ñëw naan non mais bàyyi leen ñii non solo leen yére waay wala jox leen vêtement ñu sol naan lii c'est pas humain comme si ñun dañ dof quoi en fait après il est venu mais man li moom marqué mooy dafa wax ni moom Antoine Diome c'est son ami quoi moom sànq la jógee ci ab bureau Antoine Diome ak y avait le préfet là-bas le préfet qui est affecté là qui vient d'être affecté waaw Alioune Badara Samb mu ne ñoom ñoo nekkoon naan loi bi yéen i xeex loi bi dara nekku si au fait c'est comme si c'est moom du alkaati quoi man au fait man j'avais du mal à comprendre au fait il était là pour défendre ay loi di défendre loi bi di wax loi bi dara nekku si xam nga yéen ne yéen opposants yi yéen ak yéen ñi ngeen di topp ñoom 23 juin dañu yaakaaroon ni peuple bi dañuy jug peuple bi juguñu moo tax ñu bëgg coûte que coûte indi problème quoi manifester le 25. est-ce que vous vous rendez compte man je me suis dit mais léegi ana où est la police quoi parce que y a des choses yoo xam il faut Sénégalais yi comprendre ko que man à chaque fois dama koy wax Diomaye sax des fois dama naan c'est la police sénégalaise loolu c'est pas la police au fait loolu du police parce que même les policiers qui étaient avec lui am na si ñoo xam dañu doon couvrir man bi ñu may dóor buntu assemblée am na si policiers yoo xam dañu doon couvrir nii bañ ñu dóor ma donc pour vous dire que c'est pas la police au fait ay quelques-uns la yoo xam c'est des lâches parce que même bu dul dara nit rek être humain waroo takk nit di ko dóor
takk ko di ko dóor loolu c'est pas humain. donc man mënu ma condamner la police mais damay condamner ay quelques-uns yoo xam ne il veut être ay postes parce que moom instant yi moom moo géré moom mooy GOT comme ni ko waxee groupement opérationnel bu Dakar Camp Abdou Diassé alors posture yooyu ñuy nekk noonu xam nga pour am ay mission ak yooyu ak tuuti wecc di ñaam xaritoog ministre beeg yooyu moo tax après mu ngàbb làmminam quoi ñëw mel ni bëy di bëri wax suñu kaw lu nekk wax na ko foofu. donc man je me pose la question au fait fan la Sénégal jëm parce que ñun est-ce que war nañu bàyyi qu'on nous mette en mal avec la police aussi est-ce que problème bi c'est nous avec la police. au fait c'est quelques voyous qui sont dans la police est-ce que ñooñu war nañ tax ñun ñuy attaquer police parce que am na police yoo xam ne dañu koy wax ñoom dañu naan mais c'est inimaginable parce que ñun plus de man ñaata at ñu ñuy arrêté depuis 15 ans ñu ñuy arrêté dem nañ plateau dem nañ centrale dem nañ police bu ne mais policier musul yëkkati loxoom laal ñu même policiers yi nekkoon foofu les bérets rouges là GMI sax ils n'osaient même pas nous toucher moom le commissaire moom moo jël en charge moom ne dafay dal suñu kaw donc message bi moom ñun suñu message mooy on veut savoir quoi lii lan la léegi nag dañ koy topp si yoon ñun dugal nañ tey plainte au niveau du tribunal ci procureur que ñun kat ñëpp dañu blessé dañu gaañ man dama je peux même pas prier xam nga dañ ma gaañu grave je peux même pas bouger donc léegi ñu bëgg xam quoi dañu bëgg comprendre di xaar ndax justice dina def liggéeyam ci ma Serigne Faye mii nga xamante ne nii au fait c'est un nervi quoi c'est pas un policier parce que mënu ma comprendre yow nga nekk un officier de la police sénégalaise ba pare nga am sañ-sañu taxaw di ne da ngay def le sale boulot parce que tu es un ami de Antoine Diome le ministre de l'Intérieur xam nga pour parce que da nga bëgg ay privilèges wala da nga bëgg ay postes je sais pas quoi waaw donc message bi message bi laa bëggoon expliquer pour Sénégalais yi xam ko pour wax leen ne leen nous on est là et que amul dara luy tax ñu dellu ginnaaw ci xeex bi ñuy xeexal Sénégal et que manifestation yi pour loi bi nga xam moom la Macky Sall dugal duñ ko bàyyi dañuy continuer di manifester que personne ne pourra nous empêcher de manifester on est libre que c'est le Sénégal est un pays boo xam dafa démocrate te du Macky Sall moo koy yàq dinañ topp yoon nag li ñu yoon may xool lan la procureur di def si liggéeyam ndax moom Serigne Faye moom yoon dina ko topp waaw mais ñun rien ne peut nous empêcher de manifester.